salaatul lazi fi kulli shahrin wa fi safar hamani ala mahin mal hamza wa safar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax a baax xam naa rek nag di njëkkee ci kàddu yi ci jéggalu ci xëy na yeex gi nga xamante ni am nañ ko tey ci émission bi xëy na xawoon na tab ja tuuti moo tax waxtu yi nga xamante ni waxoon nañ bi moom lañ koy tàmbali mu xaw a yéeg ba ci fii ñu toll tey ji waaye nag lépp rek ñu ngi koy jéggalu te xëy na lépp rek taw féex la bu baax a baax a baax xëy na sëñ bi nii la ko bëggee woon noo ngi santaat bu baax a baax rek ci seen teewaay ak ci seen ànd gi nga xamante ni saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak ñun ci lii nga xamante ni kat ñu ngi koy def waaye ñun suñu bopp lañ koy defal di ko defal ñëpp képp kuy murit ndax tey jii kat taxawaay bi nga xamante ni war nañ ko am ci liggéeyal Serigne Touba bi doonul loo xamante ni kenn ku nekk mën ngaa toog ci sa ruq rek di ko def waaye nag am murit moom da ngay dox ba pare di soññ ni te des su ko defee ñun ñëpp ñu ànd ndax ci àndandoo rek ni ko akasa doon waxee rek moom soo demee ba ci suñu borom ànd yow dong suñu borom soxlawu la kon nag fexe ba ànd ak nit ñi rek mooy la ci ëpp solo waaw kon nag noo ngi santaat bu baax a baax rek nit ki niñ ko doon waxee rek nag niñ ko defee woon keroog tey jii ñu ñëwaat bëgg a waxtaan ak yéen ci lii nga xamante ni moo jëm ci wàllu màggal gi muy wàccaayu màggal gi tey jii nag ñu ànd ak suñu ñaari naataango yoo xamante ni kenn jëruñu du ñoo xamante ni sax xëy na dinañ leen aajar ci lu bari kenn ki di Seydina Omar Ba moom daanaka xaw na ñu baree bare xam nañ ko muy sociologue boo xamante ni moom ñëpp daanaka xam nañ ko rawatina ñi nga xamante ni ñu ngi ci réseaux sociaux yi ak ñi nga xamante ni xam-xam ñor na leen ñëpp xam nañ ko waaw keneen ki nag ñu koy wax sëñ Pape Moussa moom it di koo xamante ni infirmier la ci liggéeyu Safinatu Amaan bi di ci kenn koo xamante ni ci cër yi la bokk ci cër yi gën a mag la bokk waaye rawatina itam nag la nga xamante ni def na ko ci wàllu liggéeyu santé ci taxawaay bi nga xamante ni mu ngi koy am saa su nekk rek ci jàppale gi muy jàppale ay nit ak dimbali gi muy dimbali ndax kenn ku nekk xam na ni liggéeyu santé moom dafa doon loo xamante ni maanaam mënta ñàkk ci doomu aadama ndax koo xamante ni kuy taxawu ay nit la waaw kon nag mu ngi santaat bu baax a baax rek xam naa kon dañuy jox rek Seydina Alioune su ko defee mu jàllale ay nuyoom su ko defee ñu doog a jàll ci waxtaan wi sooba sëñ Tuubaa bismillah Seydina Omar auzu billahi samil alim min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin sëñ Bëgg Bamba ñu ngi lay nuyu yow itam bu baax di la fay nuyu sax lañu war a wax di nuyu sëñ Pape Moussa di nuyu mboolem ñi ñuy déglu ak di ñu seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ci Sénégal ak biti Sénégal di sant bu baax a baax ci li seen xel daj ci woonu ci jotaay bu am solo bii nga xam ni bu ñu xoolee ca kaw ni ngeen ko bindee rek daanaka day doy sëkk muy waajal màggal di waajalin moo xam ne nag dinañ ci ñëw xëy na ci kanam bu am solo la bu ñëpp war a bàyyi xel ndax jëm ci aar doomu aadama ak saytu ko ba mën a taxawee ndigalul Serigne Touba yi di sant bu baax a baax waa Touba Sweden di jiital Serigne Abdou Aziz Diop moom bañ na ko Serigne Abdou Aziz Diop màggal lañ koy wax kon moom xam naa ni mel na ni moom waajal na boppam maa ngi koy tooñ keroog naan ko yow su màggal gi weesoo rek tàmbali ngaa def ji mooy nangam loolu moom xam naa ni dinañ ci ñëw ci kanam ñuy sant bu baax a baax wax dëgg yàlla di rafetlu bu baax a baax itam liggéey bi waaw sell na lool xam naa dinañ ci ñëw ci kanam incha allah jërëjëf sëñ Bëgg Bamba. ak sa sëñ Pape Moussa noo ngi santaat bu baax a baax rek nag di jaajëfalaat ñëpp rek ñi nga xamante ni xëy na tey jii ñu ngi ñuy teewlu ci barab bi sëñ Pape Moussa kon xam naa rek dañuy jàll rek daal di jàll ci sëñ Pape Moussa moom it su ko defee mu jàllale nuyoo nu doog a eggale jërëjëf sëñ Pape Moussa bisimilah. asalaamaaleykum Serigne Bëgg Bamba ñu ngi lay nuyu di nuyu Seydina Omar Ba di leen jaajëfal di nuyu
Serigne Sidi Mokhtar Mbacke di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal bépp xalif Sëñ Tuuba bu fi ne di ko ñaanal bépp xalifu Maam Cheikh Fall bu fi ne di leen nuyu yéen ñëpp di nuyu waa Safinatul Aman santé di ko dalee si jawriñ bi laa mën a wax mooy Baye Ndéla Niang ñu ñaan ko monsieur Niang di ko nuyu di nuyu bépp membre Safinatul Aman boo xam ne dinañ la dajeeg yow wala gisuñu la mooy ñu feeñ ak ñu nëbbu di jaajëfal mbokk taalibe yëpp di leen jaajëfal si seen initiative bi ngeen di jël parce que xam nañ ne jamono daa soppeeku léegi réseau baa ngi fi internet baa ngi fi lépp a ngi fi macha allah donc Serigne Touba war nañ ko mën a liggéey si yeneen fànn moo waral tey jotaay yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm si kanam incha allah. ak sa sëñ Pa Moussa noo ngi santaat bu baax a baax mbokk yi rek nag nin ko waxee rek ndax liggéeyal Serigne Touba moom daa doon lu yaatu loo xamante ni xëy na ñëpp a ca xaj ba tax na ci fànn wu nekk ni ma koy faral di waxee rek nit ki kenn ku ci nekk la nga mën la nga xamante ni ca la sax xereñte feeñ ca loola ngay mën a liggéeyal Serigne bi di santaat bu baax nag Serigne Aziz Diop xëy na tey jii moom moo fi waroon a teew moom waroon a def émission bi waaye xëy na suñu borom def mu xaw a tab ja xëy na dina ñëw sax waaye nag xëy na ca kanam kon nag noo ngi koy santaat bu baax a baax ni ko Seydina Omar waxee rek mbir yi moom taxawaay bi mu ci am moom saa su nekk kenn ku ne xam na ko rawatina ci wàllu màggal bi nga xamante ni bañ na ko bu moom suñu Aziz màggal la tudd waaw bañ na ko bu taawoo mit màggal la ko tudde kon nag noo ngi koy ziaraale bu baax a baax di ci santaat bu baax a baax kon nag ni ko waxee rek nag waxtaan wi moom lépp daa jëm ci sëriñ bi maanaam ñun moom dañuy tibbee ci sëriñ bi rek di delluwaat ci sëriñ ndax liggéeyal sëriñ Touba ni ma ko waxee sànq rek kenn ku ci nekk fànn wa nga xereñ danga ko mën a gën a liggéeyal tey jii ñu am taw féexu am ñoo xamante ni kat xëy na ci waa seen xam-xam ci wàllu faj la gën a màcc te jàng nañ ko ca barabu tubaab yu mag ca barabu njàngum tubaab xëy na sax wala feneen bu mën di doon waaye ba am ci lijaasa yu mag ba di ci liggéey waaye loolu ñuy liggéey kat yamale wuñ ko kon nag ca barab ya ñuy liggéey rek tey déedéet waaye dañ ko indi ba bëgg cee liggéeyal Serigne Touba nan lañ ci liggéey Serigne Touba kenn ku nekk xam na ni màggal moom mbooloo mu bari dafay daje nit ñi fu nekk la ñuy jóge di fa daje tey jii ñoom ñu xalaat ni kat mbooloo moom fu mu daje xëy na gàllankoor mën naa dal ku nekk mën na koo fekk ci lu nekk waaye nag ñooñu gàllankoor di daal tey jii ñu mën leen a yombal ba nga xamante ni tey jii dinañ leen jàppale ci lu ak paj di leen saytul seen yaram waaye yemuñu ci loolu itam di def loo xamante ni kat dañuy jël ay xëy na xéewal maanaam di leen ko jox ngir ñuy jënd seeni ordonnance wala ñu leen di jox seeni ordonnance su fekkee loo xamante ni loolu leen di jaral tey jii sëñ Pape Moussa kon su la doon laaj maanaam taxawaayu Safinatoul Aman ci liggéey boobu nga xamante ni tey jii ñu ngi koy def màggal gu jot ñu koy def su ma juumul bañ ko tàmbalee léegi daanaka at yi léegi mu bari màggal gu nekk ñu ngi koy jéem di ci jéem seen kem kàttan tey jii suñ la laaj yow ban yëg-yëg maanaam nga ci am ak ban taxawaay nga xalaat ni suñ ko ci defoon xëy na loolu dina gën a ñoŋ tey jii su ma la doon laaj lu demee noonu maanaam tey ban xalaat rek yow nga am ci ak yëg-yëg bi nga xam te ni am nga ko ci liggéey boobu bisimilah sëñ Pape. waaw sëñ Bëgg Bamba ñu ngi lay sant bu baax di sant comme ni ma ko waxoon di sant mbokku taalibe yu teew ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ñun en tant que ay agent de santé lañ suñu ne agent de santé pour gën ko leeral dafa yaatu maanaam agent de santé mënoo si génne médecin bi mënoo si génne infirmier bi mënoo si génne assistant bi mënoo si génne daa yaatu daal maanaam ba tax na ñun dañoo volontaire soo koy dégg tey jii mooy di def loo xam ne séntu woo si dara mais nag suñuy demee bay volontaire dañ ko def si mbiru sëñ bi xam ne rek sëñ Touba moo ñu mën a fay daal séntu ñu si dara fayu sëñ bi rek la ñu siy séntu doon ay ndaw au début di jàng màggal Touba su jotee ñu jël suñuy école yóbbu Touba dafa leen couverture di nuyuwaale au passage monsieur Niang moo nekkoon suñu directeur école élite santé parce que tey jii mën naa ne su ma bokkee couverture damay sant yàlla mais tamit di ko sant monsieur Niang
parce que ñu ngi doon demee couverture si bannière élite santé maanaam fa lañ daan demee couverture médicale ba tax na amoon nañ beneen dal sax bu dul Safinatul Aman parce que école bi yëpp am na fu mu doon dal léegi si biir dal boobu nag la ñuy jël cellule bu war a dem Daaru Xuddus xamuñu woon na sax Safinatul Aman la ñuy dal maanaam daal lépp léegi si coobare sëñ bi sama première couverture mën naa ne dama dal Daaru Xuddus ñu tasanteeg waa Safinatul Aman ndek rek ñoom la ñuy dalal ndeysaan dama nag ba nga xam ne comme Baye Ndella ñaanu nga waxee gis équipe boobu daloon fa xelam dal si moom ba tax na ab beneen at bi dafa woo monsieur ñaa nekk dama bëgg élément yooyu ñëwoon fi ñu ñëwaat fii ñu buubaab même élément yu ñëwoon dolliwaat sax maanaam ñun ñi mu demandé woon pour ñu delluwaat suñu fa gisoon leneen wala nakam ko duñ fa delluwaat ba ñu naan ñooy dañoo bëgg ngeen delluwaat ay élément mais nag waa Safinatul Aman mën naa ne noonu la tàmbalee suma juumul maa ngi leen di commencé couverture depuis 2018 laa njëkk couverture waa Safinatul Aman ñu dem nag ba nga xam ne dañu boole si mbir mi dañu boole si liggéey bi moomatuñu suñu bopp waaw ñu dem nag ba mën naa ne bokk si daayira bi daa xam daayira bi ni muy doxee yi demee noonu loolu moo ñu booleeg waa Safinatul Aman santé te amuñu su benn rëcc-rëcc xanaa di dolli sentat sëñ bi rek xam ne mën nañ ko liggéeyee leen nu ne màggal Tuuba ku ko wax rassemblement dëgg la màggal Tuuba ku ko wax xataay màggal Tuuba ku ko wax nit ñi fu ñuy daje mbooloo mu bari mi waaw Safinatul Aman côté boobu la analyser ne pourquoi pas ay couverture médicale parce que kuy ñëw Tuuba soo indiwul tawat mën na la fa fekk am na ñoo xam ne sax dañuy naan seen kër la ñuy jógee moo xam Dakar wala yeneen raison dañuy ne dund dee waaw dund dee waa dee dem daal maanaam suñu dund dem dee dem waaw am na ñoo xam da leen fekk si tawat loolu la ñuy wax dañuy raam ba dem Touba ak la si yàlla lu muy dogal mën nañ dem ba foofu noonu xaw a gën a jagati waaw il faut ñu fekk fa ay bërëb yu mel noonu si mel ay couverture parce que tamit mbooloo fu mu nekk la comme ni ñu ko waxee waaw maanaam dañoo ñëw pour assister ñuy màggal si suñu ne assister maanaam caytu leen seen wàllu wér gu yaram moo ñu yóbbu Touba donc mënuñu lu dul lekk comme que sëriñ bi côté boobu la ñu cëralee maanaam si wàllum pañ mi donc dañ ci sant yàlla bu baax waaye dañ ci sant yàlla bu baax parce que tamit dañoo ñëw pour màggal si tamit dama koy fàttali wax parce que loolu laa waroon jiital dañoo ñëw pour màggal si waaw ni ñuy màggalee sëñ bi nag ne pour ñëw lekk jël féete woon lekk bi wala kon boobaa màggal gi du mat day am ñu jàpp si bale bi am ñu jàpp si togg mi am ñu jàpp si paj mi waaw am ñu jàpp si leneen ak leneen loolooy màggal gi maintenant ñun nag côté bu ñu cëralee mooy côté paj mi di si sant yàlla bu baax di si sant tam Sëñ Tuubaa di si sant bu baax dañoo ñëw tamit pour maanaam aar ñi fekk mooy waa Touba suñu nee couverture mooy couverture bi waa élément Touba dinañ si ne même ku dëkkul Touba dina si ne aar tamit ñu ñëw màggal si tamit aar ñu ñëw màggal si parce que tamit yemul lekk si waa Touba suñu couverture suñu rapport suñu ko doon lire da ngay gis adresse yi foo dëkk kii ne maa ngi dëkk Kaolack kii ne maa ngi dëkk Dakar kii ne maa ngi dëkk région bu ne Sénégal en dehors Sénégal sax am ñuy ñëw si couverture bi parce que tamit ku ne wàllum paj xam ne maanaam nekkul si ñëpp la accessible dëgg la hôpital jege la taxul nga faju wér na de hôpital jege la taxul nga faju il faut nga yor koppar gi waaw ndeysaan wante ay agent de santé lañ mais tamit dañoo xam lu ne si biir hôpital yi te nga xam bu baax waaw côté boobu daal dina tax couverture bi daal nu muy gën di yaatu gën a baax parce que tamit lépp dafa tàmbalee si sëñ bi la yemaat si sëñ bi rek moo waral couverture yi mais tamit dam sensibiliser population bi sensibiliser ñu fa fekk sensibiliser ñu ñëw màggal si parce que sensibilisation soo ko bëggee sax il faut mbooloo mu bëri daje si lay gën a yombee mu leen a sensibiliser li ngay kàddu yi nga bëgg a jàllale mu gën a jàll waaw mooy waral daal loolay suñu taxawaay si màggal Tuuba gi waaw loolu de xanaa moom la wolof naan fagaroo gën faju
waaw fexe ba nit ñi fagaru daal ba xëy na tawat ga du yegg si ba ñuy faju sax kon loolu tamit ci taxawaayu Safinatoul Amaan la bokk. waaw kon nag mu mel ni kon suñu gisee rek liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy def du loo xamante ni dafa yam Tuuba rek kon maam la may doon waxaan sànq da ciy jub da ciy yegg si ndax dëgg doomu aadama jam moo leen ñor waaw kon doomu aadama ji boobam ngeen di dimbali waaw te dimbal loolu nag tey jii kon tawfeex gi nga ci am mooy li nga wax sànq da cee ñëwaat danoo ñëw ngir màggal si waaw kon nag ki nga xam te ni dafa ñëw ngir màggal si teral ga ngay teral ndax xam nga màggal xëy na ñaar da cee nekk kii teral ke ñiy teral ñaar ñëpp dañ leen di fay waaw léegi yow mi nga xam te ni yaa ngi teral ndax teral doomu aadama li mooy faral di wax ni li naan dompat li wolof naan dompat ci sot la bokk maanaam taxaw sax xool sa nit xool sa kanam nga ree mu ree bégte mu feeñ ci rek loolu rek maam ci bégal nit la waaw kon nag soo ko mënee seetal yaramam man koo taxaw xëy na amul woon maanaam moyen wu dem hôpital tawat sàngam dal na ko amul woon moyen wu am garab sàngam mu ñëw ba ci yéen ngeen dimbali ko xam nga ni kon loolu tawfeex la waaw kon nag noo ngi santaat bu baax a baax xam naa foofu rek la ñuy duggee ci Seydina Omar ndax maanaam gis nañ ni kat tey jii murid yi ñu ngi dox jëm ci loo xamante ni kenn ku ci nekk yaa ngi xool ca barab ba nga gën a xereñ barab ba nga la nga gën a mën la sa fa sa xereñteef gën a taxaw nga ciy liggéeyal Serigne Touba tey yéen ñi nga xamante ni xëy na yàgg ngeen ci wàllu liggéey bi yàgg ngeen ci wàllu ñëpp xam nañ leen ci moo xam ci àdduna bi sax laay wax ñëpp xam nañ leen seen taxawaay ci wàllu social ak xam gi ngeen xam nit ak xam gi nga xam te ni xam ngeen ko wutal waxuma xam nit rek waaye xam gi ngeen xam liggéeyal sëriñ bi ak doxinu yoonu murit yéen lan ban gis-gis ngeen am ci ndaw ñi tey jii yëg-yëg bi ñu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa rawatina ci wàllu santé rawatina tey jii li nga xam te ni waa Safinatoul Amaan ñu ngi koy def ban yëg-yëg ngeen ci am ak ban gis-gis daal ngeen am ci liggéey boobu. jërëjëf sëñ Bëgg Bamba ñu ngi lay santaat bu baax a baax ci kàddu yi di sant sëñ Pape Moussa wax dëgg yàlla moom itam ci engagement am ndax ni mu ko waxee mel na ni ci lay bëgg ñëw sax muy màggal gi sëñ Bëgg Bamba dañuy war a fàttaliku ni sëñ Tuubaa bi mu koy wootee dafa wax ni dafa bëgg ñu ñëw santle ko boromam ci may yum ko defal yoo xam ni làmmiñam lottu na ci man ko sant mel ni sax dañu moom ci boppam lottu na ci muy loo xam ni lu rëy la ndax sëriñ bi buñ fàtte ni lépp loo xam ni mas na ko liggéeyal boromam lépp loo xam ni jóg na jëm ci boromam moom rek moo ko wéete liggéey bi pay giñ ko ci fay moo ko liggéey moom rek waaye bi ko suñ borom di defal lii mu ko defal dafa ñaan suñ borom muy njotu mboolem koo xam ne kii aju na ci moom ba ci koo xam ne sax doomu aadama nga rek wala ngay noyyi ndax bi muy ñaan ñëpp la ñaanal te moo ne bi muy toggoo coono yi moom rek moo ko toggoo kon ak cant la woote cant gi nag dafa mel ni mooy li ëpp solo ci li ab jaam mën a def ci kaw suuf ndax loo ni da nga koy jaamu sa borom jëf joo mën a jëf ay cër a koy def wala am xel wala lu mën a doon loo am suñ borom moo la ko xéwalee ba tax nga mën ko kon defe naa sax ki sant suñ borom mooy jaamu yàlla gi gën a kawe loolu borom xam-xam yi yàgg nañ cee yaatal du ma ci dugg ndax xëy na mën naa am mu gudd waxtaan yu gudd waaye kon jaamu yàlla gi gën a kawe mooy ak cant njëkk sax sëriñ bi di ko woote kon bi nga xamee ni woote na ko dafa am beneen dimension bu mu am muy dimension sëriñ bi ci boppam nga xam ni sëriñ bi woote ak cant dafa bokkut ak keneen ku woote ak cant ndax ni mu demee ci boromam moo tax li mu woote kawee ni keneen ku woote ku dul moom moo tax dëgg la sa cant ci cantuk sëriñ bi
gën a wóor gën a kawe gën a am solo waaw te fekk nga xam ni ak cant mooy jaamu yàlla gi gën a kawe waaye dugal ko ci sëriñ bi da koy gën a jox beneen dimension boo xam ni day toll ni dimension sëriñ bi ñuy misaal rek ni ci sëriñ bi ni mu doone géej nga xam ni niñ koy misaale nga yor sab kopp ñëw fekk géej sotti ca géej gi nangoo bokk ak yow te boo ko sottee sab kaas xamutoo ci dara yow géej gi daal jël na ko borom géej gi nangu naa bokk ak yow géejam gi te yow ab kaas rek nga fa sotti kon loolu dëgg la wér na de mat a bàyyee xel ci màggal gi ndax sëriñ bi wootewul ngir ñu sant ko moom waaye suñ borom lañu sant loo waaye ginnaaw moom suñu cant buñ ko dugalee ci cantam day gën a kawe moo tax ñuy sant sëriñ bi di ko santaale ci màggal gi waaye moom ñëw leen sant leen suñu borom te ak cant ñaar la benn bi dañ koy wax benn bi dañ koy jëf mel na ni jëf ji nag ci la lii di dugg nga xam ni mooy Safinatul Amaan santé li ñu jógtee nga xam ne ata ngi nii ñu di ko def te mu jëm ci taxaw ñi nga xam ne ñoo ñëw ci màggal gi ci aaral leen seen wér-gu-yaram ci dimbali leen ci taxaw leen ba ñu mën a taxawee cant gi Sëñ Tuubaa woote defe naa liggéey bu ko gën a kawe bëriwut ndax yow ci sa bopp ñoom sëñ Pape Moussa ñi dañuy ñëw màggal si loolu kon ñu ngi jëfe ndigalul sëriñ bi ci sant leen ma yàlla waaye ba ñu dajee Tuubaa itam am na leneen luñ ca teg ñoom muy di jàppale ña nga xam ne ñooy santale sëriñ Tuubaa suñu borom ngir ñu mën a gën a sant suñu borom ñu mën a gën a taxawee ndigal kon ñoom dañuy am bonus day mel ni dañuy am seenu pay ñoom ci sant gi ñu sant suñu borom am payuk sëriñ bi ba noppi am payuk suñu borom ci taxawu jaami suñu borom yi ci ñu mën a sant yàlla ci bis bu la noonu kon xam nga ñu bari da ci daje yoo xam ni daanaka di su ko mën a jàqale sax ndax dafa gànjaru ba doo ko mën a détaillé waaye loolu day dugg ci beneen aspect bu am solo ci yoonu murit ci sëriñ bi li mu indi ci njàngaleem sëriñ bi muy xidma ñu ngi koy firee jaamu yàlla ci jaami yàlla yi ak jaamu yàlla sa digganteeg sa borom la waaye jaamu yàlla ci jaami yàlla yi jëf ci jaami yàlla yi loo xam ne dina bëggal suñu borom ba mu jox la ci aw yiw loolu mooy jaamu yàlla ci jaami yàlla yi te loolu ni ko jaam mën a defe rek mooy ci xam-xamam wala ci alalam wala ci dooleem maanaam buñ ne xam-xam alal ak doole ak leneen loo ci mën a boole maanaam man-manu nit ki la ñuy wax waaw nit ki man-manam bi ko suñ borom xéewale ci lay xidma ci lay jaamoo yàlla ci jaam yàlla yi ci lay dimbilee jaam yàlla yi ci la leen di xettalee ba amee ci ngërëmul yàlla lu tegu ci kaw li ko suñ borom dig ci jaamu yàlla boppam digganteem ak borom kon wàllu wi maanaam li ci daje dafa bari maanaam ak jaamu yàlla moo ko lal liggéeyal Sëñ Tuubaa moo ko lal jëfe ndigalul Sëñ Tuubaa dimbali jaam yàlla yi ñu jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa ak yu baree bari ak itam sant yàlla ci Sëriñ Tuubaa sant suñ borom sant yàlla ci man-man bi mu la may nga mën a sant suñ borom sant yàlla ci man-man bi mu la may ba nga mën a mënal ñeneen xaw ma nag dégg nañ mam dit waaye loolu yëpp boo ko boolee dafay mel ni waa Safinatul Amaan santé am na lu nu gis ci liggéey bii loo xam ni yaakaar naa dara du tax ñu mën koo bàyyi sëñ Aziz bi ma ko waxee dama ko gëstu bu baax xoolaat liggéey bi xoolaat mission bi xoolaat yitte ji doog a xam nag li tax ñu jàpp ko te ni duñ ko bàyyi te mel na ni ay at a ngi nii ñu nekk ci xam naa suñ ma ko mayee ci wàllu santé bi ci boppam xam nga sànq sëñ Pape Moussa wax na lu am solo muy am na ci ñoo xam ne dañu ne sax bu ñuy faatu sax dinañ màggal si kon xam nga ni am na ci ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ñëw di amaale ay jàngoro di ko sooxaale li ñuy wax sooxaale ñooña ñu mat a taxaw lañ waaye màggal gii weesu dafa am lu mun a jàngal lu rëy rëy sëñ Muntaxa
jiitu ci jàngal na ko muy ndigal loo xam ne naka jekk Safinatul Amaan mu ngi ciy dox ndax mu ngi saytu wér-gu-yaramu ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo waaye màggal gii dafa am lu mu ci wane ndax suñ bi dafa joxe ay ndigal ci lu jëm ci sàmm wér-gu-yaram doomu aadama ci lu jëm ci kaaraange doomu aadama ci wér-gu-yaram ci prévention ci wàllu paj ci wàllu sàmmonte Covid bi moo ko waral waaye buñ fàtte ni lu weesu Covid bi am na ay jàngoro yoo xam ni day dox ci biir doomu aadama yi Covid bi moom yaakaar naa dafa siiw xaw a dallandoo ci suñ kaw nii xaw noo bett waaye bis bu set doomu aadama yi suñ borom a ngi leen di teg ay jàngoro yoo xam ni du ko wéyaale te du leen tee màggali du leen tee dem ci ndaje yi kon sëñ bi kon da mel ne ni joxewaat na ndigal ci nu farluwaat ci wàllum paj wàllum aar wàllum kaaraange wàllum dimbali itam ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo ci seen loxo jotul seen ginnaaw. dëgg la kon du ma sañ ni maanaam wér-gu-yaram rek moo mat a jàpp moo mat a taxaw ci mbir yi waaye xam naa ni ku amul wér-gu-yaram dina jafe nga jaamu suñ borom benn dina jafe itam nga jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa ci santale ko suñ borom ci nim ko diglee dina jafe itam nga mën a ndax yéen ñi koy taxawe maanaam ñoom suñ Pape Moussa ñi am naa yaakaar ni ñoom itam dañoo am wér-gu-yaram moo tax ñu man ko donte léeg-léeg sax ñu xaw a jagat waaw kon wér-gu-yaram daal ci gàttal mooy trésor bi nga xam ni doomu aadama bi su ko amul ndigali yàlla yu baree bari du ko mën a taxawe ndigali sëñ bi nag tey tàbbi ci ndigalul suñu borom moom waaw kon su ma nee ndigali yàlla mën na maa yem foofu xam le ni rek lii lu ñëpp war a jàpp la loo xam ni du caagin ndax lu mu doon nag am na ñoo xam ne ñoom la ko suñu borom di dimbalee ñu tàmbali ko waaye ñëpp a ci war a jàpp kuy jàpp ci leneen it war ngaa jàpp ci lii ndax su lii ñëwut maanaam man-manu doomu aadama yi ci taxawee jaamu yàlla gi dina xaw a dëng daay kon ñu yemandi foofu xam naa di sant bu baax ci teewlu gi di jégalu itam jaxasoog wax ji waaye liñ ci jubloon rek nga xam le njëriñul ndigalul Sëñ Tuubaa yi njëriñul sant njëriñul xitma jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi waaye njëriñul itam manal nit ñi ci dimbali leen ci ñu mën a taxaw ba mën a taxawee ndigali suñu borom. dëgg la ndeysaan jërëjëf sëñ Nawar noo ngi santaat bu baax a baax wax ji moom daanaka dafa tënku ci tënk lépp loo xamante ni xëy na li ñu bëggoon a wax yëpp sax daanaka def ci caar kon nag lépp ak cant la rek ndax ni nga ko waxee rek nga nit moom su yaramam wérut maanaam wér gi yaram dëgg-dëgg soo ko amut ngir nga liggéeyal sëñ wala nga jaamu yàlla sax laay wax dina la jafe lool kon nag maanaam dafa doon loo xamante ni saa su nekk faaw nun ñëpp nu koy bàyyi xel te it ni nga ko waxee sëñ bi sëñ Muntaxa dañ cee jàngal ci màggal gi ñu weesu ndax lépp baax na ni ma koy faral di wax xayte moom dama naan ci ab murit la gën a jekk maanaam saa su nekk loo xamante ni ak cat ak maanaam sàmmonteeg sa wér-gu-yaram sàmmonteeg maanaam wér-gu-yaram donte ni su dul yow sax nga sàmmonteeg wér-gu-yaram ña nga dendal ndax yow xëy na am na loo xamante ni bari na su la ko dalee su la daloon yow nga mën ko wéyaale mën naa am koo xamante ni mën nga sawet te mënu koo wéyaale te su boobaa mën nga koo gàllankoor waaw kon yooyu yëpp mu doon loo xamante ni lees mat war a bàyyi xel la ci li nga xamante ni noonu la ñuy doxee tey jii Safinatoul Amaan dañ ci dimbali ndax dimbali gi mooy ni ko sëñ Pape Moussa waxee sànq rek liggéey bi dafa yemul dong ci nga ñëw ñu faj la déedéet waaye dafa yegg ba ci prévention bi waaw yegg ba ci fagaru gi su ñëwee kat ñu doon ñoo xamante ni xëy na dina la xamal ci yu leer ci ni kat mën ngaa doxe nii war ngaa doxe nii war ngaa jaar fii waaw ngir sàmm sa wér-gu-yaram waaye ngir sàmm wér-gu-yaramu ñi nga dendal ak ñi nga xamante ni ñoom ngay dajal te fépp fu mbooloo di tase saa su nekk lu bari dafaa mën a juddoo waaw kon nag noo ngi santaat bu baax a baax wax ci moom am na solo lool xam naa rek mbokk yi kon dañuy indi benn ci ñaar ci kilifa yi nga xamante ni ñëpp xam nañ ne kenn ki di sëñ Mbay Peex
moom di communicateur traditionnel moom yaakaar naa ni moom ci yoonu murit kenn du ko aajar moom mooy tawfeex la ci yoon wi moom it ndeysaan mu def intervention bu am solo xam naa moom lañ leen di indil rek su ko defee suñ ci jógee ci intervention boobu itam nag ñu indil leen ki ñuy wax docteur Massamba Gueye moom it def na ci benn intervention ñu indil leen ko moom it te docteur Massamba moom it ci yoon wi doxinam ci dëkk bi ci dama naan ci Sénégal doxinam moom kenn dootul loo xamante ni des na ko aajar doon na loo xamante ni xëy na ñëpp xam nañ ko ñëpp teg nañ ci seen bët waaw te li wolof di wax lu ni fàng kenn du ko joxañ waaw kon nag maanaam moom noo ngi santaat bu baax rek xam naa ñu indil leen ñaari intervention yooyu noo ngi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi noo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg lool Mbàkke te wér xam ngeen ne nag bu ngeen déggee sunu kàddu daayira Safinatul Amaan 18 safar santé ñooy ñi nga xam ni bu màggal Tuubaa gu jotee ñooy dugg ci gox yi sëñ Bamba yi ci biir Tuubaa daf fay xayma daf fay santé di faj nit ñi gratuite di leen dimbali santé 18 safar Safinatul Amaan moo jóg àndante ak Abdou Aziz Diop ak niñ ko bokkal ci biir réew mi ak bitim réew xam ngeen di gox yi ci Touba fu ñu daal di fa teg ay docteur looloo tax nag ñu di leen ko fàttali ku ci bokk baa nga bëgg ci liggéeyal sëñ Bamba liggéeyal sëñ Touba faraasu la nuroon naag yàq waaye ngóoba ko weddi liggéeyal sëñ Bamba baa ngi Safinatul Amaan 18 safar santé na ci ñëpp feeñ ci lu baax ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu Cheikh Amadou Mountakha yàlla fi yàgg Mbàkke te wér. aleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi seen taalibe docteur Massamba Gueye moo leen di sàkku ak teewlu ngir waxtaan ak yéen waxtaan wi nag du génn màggal gi muy xéewal gi nga xam ne Sëriñ Tuuba moo ko am te yéenenu ko te ne nan ànd nun ñëpp ñu santale ko yàlla def naa ne màggal gi kéemtaan yi ci ne di ko wax du fi xej waaye yëg-yëg bi nu am kenn ku ne ci ñun ba ni màggal yi ba léegi te am yàqin ci ne màggal gi ngëneel loo xam ne jomb nanu waaye Sëriñ Tuuba moo nu ko yéene màggal googu nag matal la nga xam ne moo cay lanu war nekk ci farata si yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay laaj wér-gu-yaram kon barab bii barabu sargal fajkat yi la sargal ñi yëngu ci kër docteur nga xam ne bu ñëpp di màggali ñoom ñi ngi saytu nu nit ñi amee wér-gu-yaram te wér-gu-yaram dafay may jaam bi mu jaamu ci sago ndax metit dafay am fu muy toll day tàggale nit ki ak sago kon ñiy jóg ngir nit ñi màggal te bañ am gàllankooru wér-gu-yaram ñooña jërëjëf jaraw lakk kon képp ku yëngu ci loolu nga def kuréel ngir nit ñi ñu saytu seen wér-gu-yaram mbaa nga def fajkat bu jël sa yitte yëpp def ko ci jaam yi ci màggal gi ñu am seen wér-gu-yaram mënuñu lu dul wax la jaraw lakk kon mbokk yi wax ji mi ngi noonu wér-gu-yaram kenn du ko naatable ku ko am da nga mën a wàcc sa màggal da nga mën a màggal sa màggal da nga mën a dellu sa kër loolu moo tax 18 safar santé bii nga xam ne Safinatul Amaan ci liggéey bu rëy bi muy liggéey indi na ko may ñu ay antenne médicale muy ay barabu faju yoo xam ne foo toll man caa àgg ngir ñu saytu sa yaram mbaa ngir ñu aar la ba jàngoro ji nga yëg sa yaram du la lor defe naa ne loolo solo munu koo weesu addiya la ju rëy rëy joo xam ne Safinatul Amaan def na ko waaye addiya jooju la muy rëy rëy yitte yi am sa kër am sa gox xam ne wér-gu-yaram du mën a matale ci million doomu aadama yooyu ñëw ca Touba te it mag gi koom
mën naa bañ a mat ba ki bëgg a faju dem ca barab ya làmb jibaam mën a faju tax na ba kenn ku ne ci yéen ku ne ci gox te xam ne yelloo na ko liñ lay laaj bari wutal sab tànt wut say siis jokkook Safinatul Amaan ñoom ñu def xéewaluk indi ay fajkat indi ay jumtuwaay indi ay garab defe naa ne mbokk yi lii mooy yittey 18 safar santé yitte jooju nag mbokk yi day matal sunu jaam day matal suñu jaamu day matal suñu yittey màggal ndax wér-gu-yaram ku koy may doomu aadama yaa ngi koy may aafiya te doomu aadama bu am aafiya am tawféex Sëriñ Tuubaa jox na ko jumtuwaay yi mën a jaamoo yàlla ci sago mbokk yi kon 18 safar santé sago taalibe yi la bëgg a dellu si sago soosu nag mbokk yi solo si mooy képp ku yor sam koom te koy dugal na nga ko dugal ci lu neex yàlla képp ku am sa doole di ko dugal na nga ko dugal ci lu neex yàlla la Sëriñ Tuubaa ne woon yàq ñam weesuwul lekk ba suur mu rees te diggante ba jaamuwoo ci yàlla waaye it lii nuy def muy màggali sunu wér-gu-yaram bu matee danañ màggali ci sago bu matee danañ ñibbi ci sago kon 18 safar santé li nga xam ne moom lañ ci yéene te ma koy rafetlu lool te Safinatul Amaan samp ko mooy jaam yi màggal ci jàmm màggal ci wér-gu-yaram ku wére dig yaram dab nga am barab bu la jege bopp antenne médicale lay doon boo xam ne boo wootee ca sa koñ ñu samp ko fa boo wootee ca sa buntu kërit ñu sampal ko fa gox ba ñëpp di ci jariñu te kenn du leen laaj dara ci am koom def naa ne mbokk yi ànd bi loolu la yàlla nañu màggal ci jàmm yàlla na yàlla may fajkat yi Safinatul Amaan ak nginu yéene wér-gu-yaram yàlla na yàlla may sago ba ñu màggal ci jàmm allahumma salli ala muhammadin wa salim 18 safar santé yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk docteur Massamba Gueye seen mbokkum taalibe di jéggalu ci kàddu yi waaye nag ñaaxe rek la woon salaatul lazi fi kulli shahrin wa fi safar hamani ala waaw mbokk yi noo ngi leen di santaat bu baax a baax rek di leen jaajëfalaat bu baax a baax di sant bu baax suñ mbay peex moom it ci taxawaayam ci yoon wi ak ci taxawaayam ci lii nga xamante ni ñoo ngi koy liggéey tey jii lii ñu taxawal di Safinatul Amaan santé nga xamante ni day dimbali nit moom tey jii doon na koo xamante ni loolu bàyyi desu ci ginnaaw kon nag moom mu ngay jàpp ci liggéey ba waaye kenn ku ci nekk itam noonu la ko ci sëriñ docteur Massamba Gueye defe ndax li mu indi ci kàddu yi yëpp rek ñëpp dégg nañ ko xam nañ moom itam ci taxawaayam ci liggéey bi nga xamante ni ñoo ngi koy def xam nañ taxawaayam ci liggéey bi nga xamante ni ñoo ngi koy def ci yoonu murit waaye itam nag liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def ci cosaan ak ci sunu làkk yi rawatina làkk wolof li mu ciy def yëpp ñu ngi koy gis te it noo ngi ko ciy sant bu baax a baax di ko jaajëfal xam naa rek kon dañuy dellusiwaat rek ci waxtaan wi di leen fàttali rek ni ñu ngi fii ci waajtaayu màggal dalaloon sëñ Pape Moussa ak Seydina Omar ñu dalaloon leen fii ci nga xam ci seen page bi nga xoon bi ñuy wax Touba page Touba di santaat bu baax rek te it amaan nag beneen élément boo xam te ni xëy na dugg si waat na muy Serigne Aziz Diop moom it moom mooy ki nga xam te ni moom sax moom moo waroon a taxawee mbir yi waaye xëy na tamit daa amoon tabje ba xaw a yéex a yegg si waaw kon nag noo ngi santaat ñëpp rek xam naa rek dañuy kon delluwaat ci waxtaan wi xam naa ni nag bi yoon moom dañuy jëkk dalal Serigne Aziz su ko defee rek mu jàllale nuyoom te it gën ñoo ñëwalaat ci lii di Safinatul Amaan 18 safar santé ndax moom xëy na bokk na ci ñi nga xam te ni ñoo ko sos wala bokk mu nga ca njàlbéen ga bokk na ci kilifa ya ca nekk itam di bokk ca coordonnateur yi kon moom xëy na mën nañoo indil li nga xam te ni mooy jëm ca cosaan la ak ba egsi ci ba tey jii fii ñu ci toll sëñ Aziz ñoo ngi lay nuyu
kon xam naa rek nga dugal rek indi ñu say kii bisimilah sëñ Aziz. ndax waxtaan la rek ak xool programme boo xam ne buñ ko defee liggéey bi dana gën a am jàppandal ci lañ ci waxtaan ak ñu mel ne Seydina Omar Ba ñu mel ne sëñ Moustapha mi ñu dalaloon keroog ak tey jii docteur Massamba may profité di ko sant moom wayjur la ci man waaye daf maa def koo xamante ne ni da sax day waxtaan ak man ci loo xamante ne ni néew na ñu koy waxtaanal te kooku mënutuma koo fay waaw di santaat bu baax Ablaye Mbaye Peex nga moom kenn la ci yoonu murit may wax ne dañuy profité ci message bii nii di lancé ñëpp ñoo xamante ne nii yaa xam li nga am mu néew matul sax junni nga bëgg a bokk ci liggéey bi yow ak kayoor million yéen a ci am ndax liggéey bi ku xool Touba ca kanam na muy doxee nga xam ne ay ñaar téeméer la ñuy dajale tey ji bu ñuy wax ay milliards la ñuy wax fi mu toll nii kon liggéey bi tamit noonu rek la taxawee jëwriñ Mandela Niang mi nga xam ne mooy jëwriñ bi lii nii lu jëm ci wàllum coordination beeg média beeg lépp moom dañ ko naan defal mu def man maa ciy jëwriñam leneen noonu tey jii bu ñu duggee moo tax sañu ñoo def plateau boo xam ne ku mel ne sëñ Alassane ni bokk ndax ñoom domaine bi ñu xam muy wàllum santé ñoom rek ñoo ci mun a wax ñun dañu leen di taaral waaye jëmmi liggéey bi ñoom ñoo ko yore moo tax domaine boobu tamit ñun dañ leen di déglu ñoom ñoo ñuy defal commande garab ñoo naan ñu temps lañ soxla ci xaalis ñun ñu dem lijjanti ci xaalis ñoom ñu jënd garab fexe ñoom tamit noo xamante ne ni lépp dana nekk ci condition yu normal ndax confort moom day xaw a jafe waaye nekk ci condition yoo xam ne dina xaw a tane kon daal ma lay jaajëfal bu baax yow jëwriñ bëgg Bamba te xam ne tamit liggéey bi nii la rek yow fi nga jaar ba fu mel ne Bichri TV contacté woon nañu démb bëggoon ko jàllale direct heure bi waaye am ay conditions yoo xam ne moo réunirul nee nañ beneen yoon bu amee dañ koy jàllale direct parce que plateau bi riche na te it liggéey bi liggéeyal Serigne Touba la promettre nañ ñu sax ne ma su émission bi jàllee nañ fexe ñoom nañ ko jàllale direct nuñ ko rediffuser seen chaîne bi yow it nga jàpp ci bu baax fexe wut ay contact ci média bi ñoo xamante ne nii dañuy fexe ba liggéey bi gën a siiw kon daal appel bi nga xam ne man ginnaaw bi ma defee historique bi képp koo xam ne yaa ngi seetaan ñu fexe yaatal liggéey bi ba fii ak màggal gii di ñëwaat incha allah comme bii xaw naa jege lool ñu fexe luñ am ci ay antenne rek ñu mën koo doubler kon xam naa ma gàttal foofu rek doxal na kàddu gi jëwriñ bëgg Bamba ba ci kanam incha allah. dëgg la jërëjëf Serigne Aziz noo ngi santaat bu baax a baax a baax yéen de moom da ngeen a baax rek waaye xam nañ ni taxawaay bi moom lépp yéen la rek te it da ngeen di ñoo xamante ni moom xëy na seenu woyof moo tax yu bari dees ñu ko tudd waaye nag moom daal ñëpp xam nañ daal waaw noo ngi santaat bu baax a baax rek kon nag noonu rek la ñuy def di dellusiwaat ci Pape Moussa rek nga xamante ni tey jii kat wàllu santé tey wérgu yaramu doomu aadama tey jii ñu ngi wax ni kat Covid-19 dugg na fi nga xamante ni mooy Sénégal dugg na fépp mu ngi fi ci àdduna mooy lëmbay àdduna xëy na sax léegi xam nañ ci loo xamante ni nit ñi xamuñu ko ci woon waaye nag ñu ngi jubluwaat màggal goo xamante ni xëy na mu demee woon daaw na mu mittee woon daaw duñu mittee ren waaye nag ba tey Covid mu ngi fi tey jii su fekkoon di nga lancer message jëmale ko ci wàllu ñi nga xamante ni ñoo ngay teew Touba ñi nga xamante ni que tey jii ñoo ngi fa war a ñëw te xëy na ni nga ko waxee woon sànq moo ci nekk nun moom ay murid lan dañuy màggali force loolu moom kenn mënu ci dara faaw dañuy màggali waaye nag nan la ñuy màggalee suñu demee ba yegg nan lan war a doxe nan nga xamante ni lan war a xalaate ba nga xamante ni duñu gàllankoor suñu bopp te duñu gàllankoor ñeneen ndax mbir yi dootul ñun donc waaye ñun la ak ñeneen tey jii soo fekkoon da ngay lancer message nit ñoo nga xamante ni tey jii ñu ngi ñëw Touba tey jii lan nga leen di wax ci wàllu santé daal. ak sa suñ bëgg Bamba ñu ngi lay santaat bu baax di sant Seydina Aziz ñu ngi lay jaajëfal di la masa coono xam nañ ne yoon bi xam na metti na ñu ngi leen di sant bu baax di santaat tamit sëñ El Hadji Mbaye Peex suñu waajur boobu di sant aussi suñ docteur Massamba
si xam-xamam bu sell macha allah. waaw sëñ Bëgg Bamba côté sensibilisation mën naa ne actuellement ñun agent de santé lu su nekkee lu jëm si wàllu màggal yi damay ne dañ ci sonnuñu si ndaxte lu waral sonnuñu si mooy sëriñ bi sëñ Sidi Moxtaar moom moo ñu xàllil yoon bi moom moo ñu mën naa ne moo ñu yombalal liggéey bi parce que xam nañu màggal daaw nu mu meloon xam nañ bu baax ñëpp tiitoon nañ avant ñuy dem màggal même su dul dara yow am na leneen da yeneen coow daal si jugoon màggal beeg yu demee noonu contexte bu ñuy nekk naka la ñu mën a organiser màggal mais daal di dellu laat santaat Serigne Touba bu baax a baax mën nañ ne moo ñu yombaleel mbir mi waaye Serigne Mountakha moo ñu yombaleel mbir mi naka la ñuy yombalee mbir mi xamoon nañ bu baax sénégalais moom dafa dëgër bopp sénégalais dafa dëgër bopp lu jëm si wàllu takk masque moom gars yi moom dañoo ne woon dee kenn du takk masque même su dul màggal Dakar bi sax da nga fiy traîné gars yi du ñu takk masque gis policier wala benn kii moo lay tax a takk masque waaw jam lu day ni màggal Touba si wàllu Covid contexte bu ñu nekkoon ak nu mu yéemee woon ñëpp tëj seen buntu ñuy tëj seen frontière ñuy tëj seen kii nga ne da ngay màggal mais alhamdulilah bañ ko defee ak jàmm mais tamit ñuy wax ne sensibilisation lu jëm si wàllu Covid warul yem lekk si wàllu Covid ak fépp rassemblement fu mu mën a am sensibilisation bi dafa war a jub waaye dañ ko war a gën a mën a sensibiliser lu jëm si raxasu loolu jiitu na fi avant Covid am na ñoo xam ne sax xamuñu woon luy Covid waaye dañ ñu doon wax même soo jàngee ba ñoo dugg si biir kër boobu ay tout tànk yu ndaw la ñuy doon soo duggee sa biir kër lu ngay njëkk a def mu avant ngay nuyu kenn raxasul ba set loolu naka jekk dañu ko mës a jàngal dafa bokk suñu àdduna donc suñu respecté mooy raxas loxo yi côté boobu duñu am problème ak lu jëm si wàllay Covid takk masque nekkul Covid donc moo tax ñu war a takk masque ci boppam dañuy xool suñu mbokk dëkk chinois yi ñoom amoon nañ culture sax takk masque boobu naka jekk soo leen xoolee sax suñu doxante si mbedd sax ñu ngi takk masque waaye parce que takkuñu masque pour virus bi parce que Covid boobu amagul mais ñu ngi takk masque parce que population chinoise ku ko xam ne dañoo bëri suñuy dox da ngay gis du nekk en mbooloo loolu rek daf lay jox man saa yu ko xoolee rek daf may jox image u màggal Touba gars yi nu ñuy doxee si mbedd bi jaxasoo boobu saa yu ma xoolee Chine ñu wane ko gars yi takk masque di dox man loolu la may jox lan la ñuy lan la ñuy won maanaam mbooloo fu mu nekk am na kuy tissooli am na kuy sëkkat xamoo lu mu àndal nit doxul ñu bind si jëbi ne kii dafa am tuberculose nit doxul ñu bind si jëbi ne kii dafa am tel feebar mënoo ko xam ñëpp daje si benn lieu ak naaj bi nu muy tàngee ak yeneen ak yeneen ak yeneen Covid ñëw gën ñu jàngal naka lañ mën a nekkee si suñu biir naka lañ mën a dëkkee ci boppam lu jëm si raxas loxo yi dafa war a set saa su ne naka jekk moom jullit moom presque fu mu toll mi ngi raxas loxoom parce que jour bi di nga jàpp lu mat juróomi yoon en dehors si lu nga jàpp des fois nga dugg dis génnaat di nga raxas sa loxo xanaa waaw kon boog côté raxas bi dañ ciy gën a sensibiliser gars yi bu baax a baax a baax ne jàngoro su nekkee sa loxo nekkul bët moo koy gis donc suñ la waxee raxasal sa loxo da nga ko war a raxas pas parax non raxas loxo comme ni ñu ko jàngalee si kër docteur lu mu ndaw ba ndaw lu mu gàtt ba gàtt war na durer 30 secondes waaw mooy raxas sa biir loxo raxas say biir wey raxas sa ginnaaw loxo sa xar-xaru baaraam yi lu jëm yooyu yëpp dafa war a set macha allah waaw suñu joxee si côté boobu noonu mooy distanciation mais nag distanciation soo ko waxee si Màggal Tuuba dañ lay reetaan waaw parce que moom murit moom fu mu nekk mën naa ne waaw jaxasoo bi moom dasee gën a fës mu ngi mel ne rek aj màkk moom saa yoo ko gisoo da ngay gis gars yi dankaloo waaw mais nag Touba ñun duñ mënuñu tëjal suñu kenn suñu buntu ay Covid dafa am waaw dañu calculer nombre bu fii ñëw loolu soo ko defee yéen ñi di xaw ma garde xaw ma ña la ñu mën a teg si buntu frontière yi xam naa dañ lay fël jàll waaw bu boobaa Baye Fall dañ lay fël jàll donc mënuñu limiter nombre buy ñëw lu ñu mën mooy di leen sensibiliser waaw di leen sensibiliser wàllum cet bi di leen sensibiliser tamit si biir dal yi mooy maanaam wàññi ñi si nekk waaw di leen sensibiliser tamit ni ñuy toggee si toggin bi
da si am solo lool parce que waaw ndax yéen fi nekk nii fi ngeen toll ci màggal gi ñuy jub si yéen a ngi waajal yoo xamante ni suñu demee ba yegg si ci màggal gi di ngeen ko mën a jox nit ñi loo xamante ni di ngeen leen mën a jox xëy na ay masque wala di ngeen leen mën a jox ay yenn ci bagage yoo xamante ni kat xëy na dina leen mën a dimbali moo xam ci gel yi wala leneen ndax yooyu yéen a ngi koy waajal. waaw actuellement daayira ji mën nañ ne lu jëm si wàllu masque wala gel yi wala savon yi wala yenn eau de javel wala madaar yi mën naa ne ñoom yëg nañ ko depuis daaw màggal parce que màggalu daaw ëllëgu màggalu daaw la ñuy waajal màggalu ren si yoonu murit noonu de laa ko xamee donc xam nañ contexte bi ñu nekk côté boobu tamit dañ siy lancé appel mais lu ñu dimbali si wàllum mooy matériel yooyu nga lim lu si mel ne eau de javel wala omo yi wala saabu yi masque yi gel yi lu ñu si dimbali doyul parce que tamit mën nañ ne loolee suñu arme ñu mel ni soldat buy dem guerre ay munitions lay soxla wala ay yenn arme yeeg yu demee noonu ñun suñu arme tey jii pour ñu dem couverture si boppam mooy li ma la limal nii mooy wàllum cat beeg yu demee noonu loolu tamit lu ñu si jox doyul franchement waaw di ko wax ñu nekk si kaw boppu daara ji dinañ wax ne sëriñ bi moom loo ko defal mu defal la lu kawe sa njot dañoo dem pour couverture pour suñu xel dal tamit pour nga xam ne déwén dañuy ñeme wala dañuy sawar a ñëwaat couverture parce que du waa daara ji kese am na ñeneen ñoo xam ne musuñu ñëw Touba mais suñu leen waxee da ngeen di ñëw couverture pour waa Safinatul Aman santé mais dañ ciy sawar mais suñu ñëwee tamit lu ñu gis rek moo leen di permettre déwén ñu am envie sawar ñëwaat parce que doomu aadama deful moom su demee màggal moom na nga ko mettre si ay conditions yu baax macha allah donc dañoo damuñu Touba tamit pour noflaay yu déedéet parce que sëñ bi balaa muy am lii dafa jaayante takku ndigg donc tamit du yomb daal comme ni koy waxee du yomb mais tamit am na loo xam ne c'est l'essentiel am na loo xam ne dafa nekk loo xam mënul ñàkk waaw saa su ne rek moom la ñuy joytu waaye si mbokku taalibe yi di ko joytu si membre daara ji yëpp mais yooyu daal suñu ko mënoon fàggal dina taw féexe trop macha allah waaye dëgg la waaw kon de loolu moom ak cant la rek ak diwaat ak soññee ci liggéey bi mu mel ni kon yéen moom noppi ngeen daaw ren doog a ñëw ndax ni ko waxee rek màggal moom suñu màggale ba suba ga rek la ñuy waaj màggal ni ko si naama do wax sànq sëñ Aziz nga xam te ni moom suñu màggale ba ca suba ga rek day tàmbali naan jour ju moyen nga mu leer ko ni kon kooku moom mu ngi waajal màggalu déwén gi te it kon yéen a ngi koy waajal ci rawatina ci contexte yi di nekk donte ni nag daanan ko ci waajal ndax hygiène moom maanaam ak cet moom daa bokk ci nit waaw rawatina ci jamono yi ñu toll foofu rek kon nag la ñuy gën a duggewaat delsi ci Seydina Omar tey jii kat nu ngi naan Covid 19 waaye tamit noo ngi naan màggal gaa ngi ñëw waaye tamit noo ngi naan xëy na am na yeneen i mbir yoo xamante ni nekk na ca biir ndax jëwriñ ni mu ko waxee woon sànq ndax màggal gi daaw li ci aju woon dafa bari nekkul woon ni murid yi dem dong déedéet ndax nit ñi dañ ni période Covid yegsi na waaye nag ndajaloo yi dañ ko doon tere suñu ñëwee tey jii ñu mën a dajale ay nit ñu bari sëñ bi dimbali ñu ci ba ñu dem ba jàll te dara xewut waaw xëy na loolu tamit kéemtaan baa ngi ci waaye wane gu sëñ ndax mbir moo gis baatin boo gis xëy na suñu borom làqe na ko saayir si te suuf waaw saayir si soo gis nag sëñ Muntaxa wane na ci dara wane jàngal nañu hygiène yi ñu ko war a doxee ni nga xamante ni xëy na loolu lañ war a fagaroo ci suñu biir ba xëy na murid yi def nañ ci seen kéem kàttan tawfeexu sëriñ bi fekkuñ ca ba dara fekkuñ ca màggal ga waaw kon tey jii nag suñu ñëwaatee yow lan nga gis ci xëy na mag ñi seen wàllu wéy na fi nekk ni ñi màggali ndaw ñee cëpp ñun ndaw ñi lan nga ñuy soññ ci maanaam liggéey boobu ci liggéeyu santé ci liggéeyu maanaam fagaru ci suñu jëmmi bopp yi ba nga xamante ni suñu demee màggal duñu gàllankoor kenn te it duñu gàllankoor suñu bopp duñu gàllankoor kenn te ji yow lan ngay wax ndaw ñi lan ban gis-gis nga am ci loolu daal waaw mu mel ni micro bi daa kii de xam naa daa tëj ak sa
jërëjëf sëñ Bëgg Bamba maa ngi lay sant bu baax nga may ma rek njëkk may addu ma nuyu sëñ Abdou Aziz Diop mi nga xam ni dab si na tamit suñu wëlëre di wax dëgg ku bëgg lu baax koo xam ni am na liggéey yu ñu ànd waaye mu wane ci positif boo xam ni day dellu ci li ma doon wax sànq rek mooy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ndax liggéey bu rëy biñ ko xamee muy bii ak beneen boo xam ne àndoon nañ ko ci lu jëm ci wàllu ñi faatu woon ci Covid bi ci bitim réew ak yeneen loolu saa yoo ko xoolee rek da ngay gis ni kuy jaamu yàlla la ci jaamu yàlla yi ginnaaw bi mu góorloo ci li ko suñ borom sant digganteem ak suñ borom ci bopp kon ñu ngi koy ñaanal moom itam suñu borom dëgëral ko di sant bu baax sëñ Pape Moussa di sant itam sëñ Abdoulaye Mbaye Peex ak docteur Massamba Gueye docteur Massamba Gueye nag yàgg na noo ànd ay liggéey sax te daanaka mosuñoo toog ndax bari na maanaam bokk nañu sax ab émission bu am solo ci làkk wolof te gisewuñu loolu technologie moo ko maye waaye sëñ Aziz mi moo def ñu xamante waaye démb rek waxtaan nañu daanaka lu jege 20 minutes ci koo xam ne wax dëgg jotam bëriwul kon mu yokk ma lu bare bari ci àdduna yokk ma lu bare bari ci encouragement am na lu mu tax ma jël ko comme décision sax te waxuma ko maanaam am na lu ma doon hésité naan mën naa koo def ak mënuma koo def ci waxam rek xam naa ne mën naa ko def waaye loolu xam naa dina waaw di ñëw rek ci li nga wax ci wàllu fagaru gi ak maanaam yàlla dogal na man bokk naa ci ñi defoon liggéey bu rëy boo xam ne sax juróon na coow nag ndax bi ñuy waajal màggal gi dafa mel ni am na nuñ ko doon waajale ci contexte Covid ñu defoon ci ab liggéey bu yaatu ci xamle nan lañ ko mën a defee te lor du ci juddoo dëgg la xam nga loolu sëñ Bëgg Bamba ci loolu saayir la maanaam noonu adduna nag day baatin ak saayir dafa mel ni saayir si lan toppatoo loo man sama classe yi bopp dëgg la baatin moom xawma te saayir si it mooy sabab yi suñ borom lu mu doon sàkkal na ko ay sabab am na nag yoo xam ni da koy def te du am sabab waaye loolu yeneen niveau la waaye bu dee li ñuy waxtaane nga xam ne muy wér gu yaram ak ay nit ñuy dajaloo ak ay yaram wuy tooy ba yàgg mu am jafe-jafe loolu saayir la ndigal yi nga xam ne nag Sëñ Muntaxa joxe na ko ci gisuma luñ ci mën a weesu maanaam kuy soññ nit ab taalibe wala nga koy yokk ci lii da nga naan ko déglu la Sëñ Muntaxa waxoon ci ca nangam ndax sëriñ bi yamul ci wax rek dafa jiitu ca kanam di def li nga xam ne moom la ni nañ ko def kon nag ginnaaw ab taalibe moom amul lu dul ndigal te ndigal li mooy nu màggal si waaye nu sàmmonte kon maanaam sàmmonte gi dafa bokk ci ndigal li boo ko bàyyee dafa mel ni da ngaa jëfe ndigal jëfe la ca neex waaye bàyyi la ca des te ndigal deesu ko xaaj waaw ndigal kenn ko xaaj ndigal dañoo ni caabi la joo xam ne su ëppee du ubbi su yéesee du ubbi maanaam boo xeebee caabi bi ba jàpp ni dafa tuuti nga wut caabi ju gën a rëy mën naa bañ a dugg fa nga bëgg ubbi waaw bu dee da ngaa xeeb dafa rëy ba nga bëgg koo wàññi mën naa bañ a ubbi la nga bëgg moo tax buñ la joxee ndigal seetal lay ndigal la nga doxe ko kon sàmmonte gi sëriñ bi su fekkoon da koo wax dong sax te yem ci ñu war koo def rawatina bi nga xamee ni moom ku ne xam na ne takk masque boobu muy takk loolu yombul sëñ bi dafa jafe te moom masque FFP2 lay takk bokkut ak masque yi nga xam ni mooy masque chirurgicaux yi nga xam ni man ngaa noyyi sax noyyi bu kii waaye masque FFP2 man sama soxna yàlla dogal na ci santé lay yëngu indil na ma ko fii ma takk ko waaye defe naa 7 minutes mënu ma koo takk masque bi te dindimu ko ndax maanaam contrainte yi ci nekk kon sëñ bi maanaam gana boppam ci te sëñ bi ku ne xam na ne moom wàllu dund maanaam nekk feek yàgg fi lim ci jiwlu mooy yàgg fi ba mën a liggéeyal sëñ Tuubaa waaye ku ne xam na ni ngërëmal sëñ Tuubaa moom am na ko ndax waxal na ko boppam moom sëñ Muntaxa wax na ne dafa am tawfeex ci sëñ Tuubaa loolu nag dégg-dégg la laaj mooy lim bëggoon ci sëñ Tuubaa am na ko
kon moom bu fi nekkee di sonn di takk masque ak di raxasoo gel ñun la bëgg dimbali waaw ñun ñi nga xam ni ñoo toll ci war fee gën a yàgg ngir mën a defar ndax sëñ Bamba dëgg la bëgg Bamba ma fàttali ni mag ñi buñu daan ñaan yàgg fi liñ ci jublu mooy yàgg fi ba mën a defaru yàgg fi ba mën a defaru waaye yàgg koo xam nit yi ak alkande la lay jural ñàkk fi yàgg ko gën moo tax yàgg fi it am na sabab mooy sàmmonteeg li nga xam ni moom la kër docteur digal ci wàllu aar sa bopp ak ci wàllu fegu loolu saayir la may wax ni itam ndigal loo gis daanaka ci saayir la lalu waaye lay conséquence u ndigal loola mooy baatin loolu nit ñi dañ koy fàtte maanaam li ñu la sant ni la def ko la cay tukkee loola yow bu ci sa yoon ne loolu mbirum sëriñ bi la loolu baatin la waaye su fekkee dalaa digal masalan ni la takkal masque nga takk ko contrainte yi muy def ci yow maanaam coono beeg yooyu yëpp loola mooy jur lañ la cay fay waaw ndigal loo gis boo ko nattee noonu rek da ngay daal di jëfe te doo xool te doo sonn rawatina nag bi nga xamee ni ñun dañoo wóor ni màggal gi moom baatin moo ci ëpp sayir kon sayir si maanaam ñun daanaka tegandaay la rek bu ndaw boo xam ne dañ daanaka formalité la ci ñun boo xam ne dañ ko war a def waaye ku ne xam na ni màggal gii nii mu demee 2020 adduna bi yëpp defe naa ni daje mu mel noonu ci contexte boobu ci mois boobu Touba rek la am ci adduna bi yëpp waxuma la Afrique waaye Touba rek la am officiellement ñu woote ci rajo yi woote ci télé yi ni ñëw leen dañuy màggal bis sàngam ba bis sàngam loolu Touba rek la am te nun ni ñu defee woon étude bi ci njëkk màggal gi ne lañ ko defee bi màggal gi weesoo rapport boobu nag moom gars yi ñu bëri xam naa ni yitteelu leen woon ndax gars yi rapport bu njëkk bi ci lañ coow ndax li leen yitteeloon mooy sama classe gi li leen yitteel mooy sunu màggal moom kenn duñu tee màggal bañ màggalee ba pare ñoom lañ ca pare ñoom waaye ñun def nañ étude boo xam ne wane na ni lu leçon la bu adduna bi yëpp war a jël waaw la Touba jox adduna bi yëpp la sëñ Mountakha jox adduna bi yëpp la yoonu murit jox adduna bi yëpp ci màggal ci jamono yooyu ci contexte boobu te jurul njombe ci réew mi ci wàllu wér-gu-yaram kon sëriñ bi moom nun jëfe ndigal war na noo yomb ndax xam nañu ni la cay tukkee njariñ dong la waaw dama doon liggéeyal sëñ Tuubaa ba samay morom raw ma wala jële ca alkande wala jële ca ak tardé wala jële ca musiba loolu munta ne waaw na muy nekkee mooy xam naa dangaa xamul lañ la digal nga jëf leneen wala nga xaaj ndigal la wala nga yokk ko wala nga wàññi ko waaye soo ko jëfee niñ la ko digalee yaakaar naa la cay tukkee tawfeex rek lay doon moo tax may jeexal ci soññ bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo ñuy teewlu ci bi ñu déggee ba noppi ñu dox jëm nag ci jëf ci lii waaw ndax sëñ Aziz wax na sànq lu am solo muy ñi nga xam ne ñooy saytu mbir mi dañuy gaaral li nga xam ne moom la ñu yittewoo ci maanaam matériel ak yi faj ak yooyu waaye am koom kon moo koy def koom moo koy def moo xam ni saa su ne dañuy bëgg muy gën a bari ngir ñi ciy bénéficié wu gën di bari ndax sëñ Aziz man déglu naa ko waaye mel na ni bu sañoon buntu kër bu nekk ci Touba sax ñu mën faa taxawal benn antenne te loolu lu mën a nekk la waaw bu dul antenne yi nga xam ne moom la ñu xam mën nañu képp ku yittewoo ndimbal ci wàllu santé ñu mën la caa taxaw ndax loolu rek mooy yitte ji waaw du caagin antenne yi ñu rangale loolu du yitte ji mooy dëgg-dëgg nu mën a maayee Touba ba nga xam ni fépp fu waay amee jafe-jafe ci wàllu santé dinañ ca mën a taxaween wa war ca saasa nga mën a delluwaat ci sa yitte kon ñu ngi woon ñëpp ci numéro yi ma fiy gis bu leen ci jubu rek ñu dugg ci barkeelu ci liggéey bi ni ndax liggéey bu barkeel a ngi nii bu ñu gërëm ngi nii ndax xidma sànq dama ko doon wax suñ Bamba mu am benn aspect bu ci am solo muy xidma
day loo xam ne day am jeexital directement ci dundu doomu aadama waaw du loo xam ne da nga koy def ba noppi naan ndax moom am na njariñ ak nangam mu ngi mel ni nga jox nit ki mu lekk wala nga jox nit ki mu naan waaye nit ki am lu mu yëg ci yaramam ñëw nga soulager ko dindi ko wala nga woyofal ko loolu lu leer la loo xam ne du lu ñuy def laam-laamee daal waaw du loo xam ne da nga naan ndax yàlla nangu na ko nangu ko waaw li fekk ab jullit nga sellal nga sa pas-pas jëf ju tol noonu na la wóor ne suñu borom nangu na ko bu fekkee ne da nga koo jëf nag ci cadre màggal bi nga xam ne suñ bi moo ko woote digle ko muy loo xam ne ak cant la te cant di li gën a kawe ci li ab jaam di def kon war ngaa rafet njort ci ni def foofa sa alal mooy dëgg-dëgg nag defuwaay bi te def sa alal nag ci lislaam mooy rawale ko waaw ndax li nga defagul ci lislaam li nga defagul ci yoon yàlla moomagoo ko donte yaa ngi ko yor dugal ko ci banque wala foo ko mën a def moomagoo ko de taa yoo ko jëlee nag dugal ko ci yoon yàlla booba nga ko moom ndax ca la ko suñu borom dencale fa yàq yëgul kon nag ma yamadi foofu di santati bu baax a baax ci wax dëgg kàddu yi ma fi dégg di woowaat sama bopp di soñaat sama bopp di soñu ñëpp ci ñu gën a góorgóorlu ci lii ndax tàbbi na ci ndigalul sëñ Muntaxa te sëñ Muntaxa di sëñ Tuba kon ndigalul sëñ Tuba dañuy jëfe ci taxawu ñi nga xam ne ñoo ñëw ci màggal gi ngir seen yaram mën a oyof ñu mën a jëfe ndigalul sëñ Tuba c'est ça jërëjëf Seydina Omar waaw mu mel ni nga ko waxee rek kon taxawu liggéey bi taxawu nit ñi loolu dafa bokk ci ndigal li waaw kon nag moom kenn ku ci nekk itam nang cay dox itam fagaru ni su ëppee du ubbi su yeesee dantaat bu baax a baax a baax a baax rek ndax xëy na li nga ko waxee rek ñëpp dégg nañ ko itam nag di fàttaliwaat rek ni nga ko waxee léegi numéro yi nga xamante ni def nañ ko ci suuf kenn ku ci nekk di ko gis yaakaar naa ni moom kenn mënut a am lay ci numéro awma ci benn numéro yëpp a ngi fi xeet yëpp ngi fi kenn ku nekk man am foo bëgg a jaar mën nga faa jaar ngir man cee dugal sa dara te dafa doon liggéey boo xamante ni kat sa ñaq woo ci dugal du la réer lépp loo ci dugal lu mu tuuti du réer mukk waaw te Sëñ Tuubaa moom da nga koy defal loo mënul mu defal la lu la joom waaw kon nag moom nu ngi ci woowaat ñëpp rek xam naa foofu rek la ñuy indiwaat sëñ Aziz niki rek nga xamante ni fi nekk nii kon toll nañ ci soññee ngir nit ñi nga xamante ni bëgg nañoo liggéeyal sëñ bi jaarale ko ci wàllu santé moo xam ne itam loo mën di doon ak koo mën di doon ak fépp foo mën di nekk lii di liggéey boo xamante ni kat sémb nañ ko waaye ñun ñu ko sémb kat du ñun rek ñoo ko moom wala ñoo ci war a liggéey ndax kenn ku ci nekk dafa ca war a def dara wala da caa war a dugal loxoom tey Serigne Aziz soo leen doon soññ nit ñi di soññ du ma ni muriti waaye nit ñi laay wax soo leen doon soññ ci jëf ngir yàlla jëf ngir jaarale ko ci lii te lii di waajtaayu màggal ñu jëm ci màggal gi lii di yoonu gaaw ci liggéey ngir Serigne Touba ci màggal gi tey lan ngay soññe nit ñi ngir ñu mën cee jëf Serigne Aziz. ak sa jëwriñ maa lay ziar bu baax a baax di rafetluwaat baax jëwriñ Seydina Omar baax a baax ni mu ko waxee rek waaw lam doon wax ci wàllu rapport boobu yëpp ñu ngi ko doon teewlu waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa moom amal jubluwaay bi rek te jàpp yoon te bañ a gestu waaw bu la wóoree ne li ngay def yaa ngi ko teg ci yoon moom ndam rek nga ci am xam naa ne jëwriñ bëgg Bamba li nga laaj noonu damay santaat bu baax daayira Touba Sweden bi nga xam ne man ak yow xam nañ bu baax ni muy doxee waaye mën naa ne daayira Touba Sweden dafa jaayante benn antenne médicale représenté Scandinavie bi kon jot nañoo jënd daanaka daal bâche ak chaise moom féete na boor ba pare ak table ndax am na conteneur boo xam ne war na dem table yi ak chaise yi ñu ngi ci bâche bi moom jënd bi moom moo ci des wante ñi ngi waajal beneen addiye boo xam ne moo jëm ci wàllu médicament yi loolu nag appel boobu lay lancé daayira yi nekk ci diaspora bi
bu dëkk bu nekk jëlee benn antenne lu mel ne tey jii ni Paris wala France sax ñu ne France am na jël na benn antenne médicale ndax boo ko doon xayma ci wàllum xaalis mën nañ ne bari na bariwul waaye li ma waxoon rek téeméer yeeg ñaar téeméer yi boo ko dajalee mu doon loo xamante ne ni buñ la tuddalee lim bi nga yéemu te loolu ñoo tabax jumaay Tuuba loolu ñoo tabax Masaalikul Jinaan tey ji université bi loolu moo koy tabax kon nañu xam ne murit moom Sëriñ Tuuba dafa ko defal loo xamante ne nii murit bi lu mu am moom ci boppam xam ne ne moomu ko moroomam moo ko ci ëppale dëgg la waaw ndax te saa bu nekk misaal mi ñu koy gis te nag ma joxe benn exemple bu ndaw rek ci page bi nga xamante ne mooy page Touba nga xamante ne moom la ñu connecté di ci suivre nii tey ji ku ci mel ne ñoom Seydina Omar rek loolu boo leen laajee lu leen inspiré bañ tuddee ko Touba mu yem ci Touba rek nga xam ne Touba tey ji day symboliser ne lépp lu ñu am Touba la jëm lépp lu ñu am nag Touba la jëm moo xam day ñëw ci màggal gi moo xam day waajal màggal gi rek mais Touba ci boppam sax boo ko xoolee lay sabab beeg lépp moom la Serigne Touba dëxañ ci màggal gi ndax su màggal Touba amul woon yoonu murid sax dadul am te loolu dafa xóot màggal Touba ci boppam ndax xarajtu yawma sabt taamina achar li xidmatil muxtaari fi chehri safar loolu Serigne Touba dafa am mu mel ne boo xoolee bay di na mu ko indi dafa mel ne dañ ko laaj moom mooy bind de waaye moom moo posé question boppam mu ne yaa saa'ili an sababi taazimi yawma xuruji cheikhina al xadim min daarihi tuddaa bi Mbakke baari bi izni xaalixil barayal baari door a ñëw nag ci tontu bi daan ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi chehri safar waaye liggéey boobu nag tey jii nii moo indi lii moo indi loo xamante ni tey man yow keneen ak keneen fu ñu dem taxawal fa kër Serigne Touba fu ñu dem di jàngal ñoo xamante ne nii fexe daal damay bañ a guddal mu nekk loo xam ne mu bañ a nekk loo xam ne dañuy génn ci mais contexte bi nga xamante ne nii moom la ñu war a fexe mooy Serigne Touba fexe na ba ñun ñu am possibilité mën a xalaat boo xamante ni danañ fexe ba dimbali ñoo xamante ne nii musuñoo gis Serigne Touba dégg lañ ci am waaye mu mel ne dañoo jamonante woon nag Serigne Touba ci ay xéewal loolu mooy tawfeex te loolu nag murid yi rek ñoo ko mun a def te murid yëpp nag ku ci génnee sa bopp rek da ngaa xamul lan nga doon ci Serigne Touba ndax bu ñu fàttalikoo bu yàggul rek ñi ngi déglu kaset boo xamante ni sëñ Fallou dañ koy day wax naan man taalibe laa ba ci yàgg mu ne déedéet man duma dara kon ñoo xam ne liñ jàpp ne moo gën a oyof ci maqaama bu murid di am mooy taalibe moom mooy maqaama bi gën a rëy te Serigne Touba te nag Serigne Touba xàmmewul murid bi nga xamante ni dafa nekk milliardaire riche ak murid bi nga xamante ni yorul dara ndax li nga xam ne moom nga am mu néew mu bari loolu da nga cee war a wane sa bëgg Serigne Touba dëgg la sa bëgg Serigne Touba war tey yam ci jàng xasida durus mu jeex déedéet dafa war a nekk ay jéego yooyu dox ay jëf jooy wax jëf jooy def wax jooy wax defal dara mu nekk sa participation ci yoon bi ndax Serigne Touba daf ñoo defal loo xamante ni ñun suñu giiru dund dañ ko war a delloo njukkal ba tax na tey jii nii man li may lancer appel mooy diaspora bi na daayira Angleterre jël benn antenne na waa Italie jël benn antenne waa télévision ñoom xam naa ñi ngi seetaan ñoom moom waxtaan nañ ba daañ fexe jàpp ci liggéey bi ku ci mënta jël benn antenne nga fexe wut ay baas yónnee ko waa Chine tamit jël nañ benn antenne dama ko fàtte woon wax waa Chine jël nañ benn antenne ñu xool fii ak ñaar-ñetti at yàlla xam na ne buñ ko defee fii ak ñaar-ñetti at man leer na ma ne daañu am ay antenne yoo xamante ni dinañ nekk at lii foogoon nañ ne mënuñu ko kon ma bañ a guddal rek day sant ñëpp te xam ne tamit dimanche la te tamit dañoo tënku woon ci waxtu bañ a xaabaabal ndax waxtaanu murid moom dañ naan du jeex waaye maa ngi jéggalu di gàttal di ziar ñëpp waaw taw sel nag yow
ndeysaan waaw jërëjëf Serigne Aziz noo ngi santaat bu baax a baax ci fàttali gi rawatina ci soññee yi nga xam te ni def nga ko ci liggéey bi ndax ni nga ko waxee rek mbir yi moom nii rek la te it ni ma koy faral di waxee nun murit moom goree nu war ba sëñ bi ñu soññee ci li nga xam te ni xanaa moom rek laa dégg man loolu laa xam ci lu ñu sëñ bi woo ni ñu kaay leen defle ma ko waaw kaay leen santale ma sunu borom waaw ndax sant gi ko sant bi mu war a sant sunu borom xëy na moom lompoñ na ci wala xëy na moom jàpp na ni moom du ko matal maam de nam ko bëggee du ko matale moo tax mu woo ñu ñun ñëpp kon nag su lii mooy posé boo xam te ni ñun ci lañ mën a jaarale ngir dëgg liggéey sëñ bi liggéeyal ko ndax ci lii la ñu woo waaw muy màggal gi kon nag ak cant la bu baax a baax rek moom lay santaat bu baax nag ci fàttali geeg lépp rek moo xam ci liggéey bi nga ciy def itam nag ak ni nga ko waxee rek ci daayira Touba Sweden di fàttali rek itam nag ndax daayira Touba Sweden itam ñu ngi bëgg a taxawal kër Serigne Touba fii ci Sweden waaw di loo xam te ni ka tamit liggéey la boo xam te ni dina gën a jariñ mu yëpp waaw ndax ndam la ci murid yi ndam la ci lislaam waaw kër Serigne Touba goo xam te ni dina taxaw fii ci Sweden moom ndam la ci ñëpp loolu tamit nag nu ngi ciy woowaat ñëpp rek itam képp kuy murid nu ngi la ci woo nga mën caa jàpp itam waaw te it soo jokkoo rek ci nun ñi ñëpp moo xam ci jokko Serigne Aziz wala kenn kum ci doon itam xëy na loolu moom du tey du waxtaan sax waaye ñu dugalaale ko ci rek waaw kon kenn ku ci nekk rek fàttaliku ni maam Touba Sweden mu ngi taxawal kër Serigne Touba fii ci Sweden nu bàyyi ko waat xel bu baax kon nag noo ngi santaat bu baax a baax xam naa rek nag ni nga ko waxee rek fi nekk nii guddi na te it waxtaan wi dañ koy fii lañ koy yamale te xam naa rek ñu joxaat kenn ku ci nekk rek ci ñi nga xamante ni ñoo fi nekk xam naa dañuy njëkkee itam nag ci sëñ Pape su ko defee moom rek mu joxal ay tàggoom itam gën a ñaanal mbooloo mi rek su ko defee soññaan ñu tamit ñu jàll ci keneen sëñ Pape bisimilah. sëñ Bëgg Bamba ñu ngi leen di jaajëfal sëñ Aziz ñu ngi leen nuyu bu baax di la jaajëfal si kàddu yi rafet na macha allah loolu la mën naa ne loolu la membre daayira di jëriñ daal liggéey bi rafet na ay royukaay ngeen maanaam ay royukaay ngeen di mat macha allah donte nee na liggéey bi sëriñ bi moo koy doxal boppam donc mi ngi mel ni rek bërigo si mbattal puus mu dem puusul mu dem donc nañ si teg suñuy loxo rek mu dem ñu foog ne ñoo koy doxal sëriñ bi matal na ñu lépp bu neexee yàlla tamit damay lancer benn appel di ko jëmale si agent de santé di ko jëmale si bépp agent de santé boo xam ne yaa ngi ñëw màggal parce que dañoo baaxoo kat en tant que agent de santé ñëw Touba mel ni benn invité daal wala dañu dalal daal ñu féetewoo lekk beeg naan beeg non loolu du màggal bi maa ngi rappelé wu su ma juumul en 2017 ba ñu ñëwee couverture ñu dañoo guddee pare macha allah mais dañoo pare ba pare suñuy yaram xaw a diis daal maanaam suñu yaram xaw a diis ñu sonn lool ba mënuñu sax dugg si biir daara ji si biir jumaa ji pour ziar daf suñuy ziar parce que ñu ngi waroon ñibbiwaat lendemain bi te dañoo waroon fanaani daaru tanzil parce que foofu la gars yi ñëwoon defee couverture bi daloon mais ma am si lu ma métti daal maanaam ñëw Tuuba daf màggal ba mu jeex te dugguma si jumaa ji ziar léegi ba mu ñibbee màggalu 2019 bi ñu dem ma ne ren daal fas yéene ñëw ma def couverture ba pare du ma màggal du ma dugg si jumaa ji ziar mais Serigne Cissé mooy Serigne Assane Cissé bu Daaru Xuddoos moo ñuy dalal ñun waa Safinatul Aman suñu antenne foofu la nekk mais bañ ko waxee loolu daf ma ne yéen sant leen bu baax parce que ñëw màggal rek ñëw comme couverture rek daf mel ne yow sa màggal lépp mën na donc mooy bonus bu kee doon wax léegi mooy Seydina Omar Ba loolu doon wax yéen agent de santé yi xanaa yéen a yor bonus bi lu mu wax dëgg la tamit looy sooy seet loolu bonus la maanaam dañoo ñëw màggal si ba pare di ceytu wér-gu-yaramu ñu màggal si donc côté boobu lay lancé un appel si agent de santé yi di leen wax ne paj mi yemul lekk si hôpital yi yemul lekk si poste de santé wala centre de santé yi dañoo war a génn dem xooli lu xew si biti
parce que opportunité la ñu dem loolu découvert beneen découvert la quoi dem màggal dem defi couverture di nga dajeen mbooloo yu bëri yoo xam ne soo toogoon sa bërëb xëy na hôpital ba doo leen gis di nga fa gis façon nationalité bu nekk dina fa ñëw nekkul tamit sénégalais kese ñoo fay ne couverture bi daa yaatu sénégalais yi ngi fa ñeneen ak ñeneen fi yaa ngi fay gis ay mbokku gambien waa sous région bi daal yu ñu wër même yeneen nit ñoo xam ne mosoo leen gis fenn dégg leen gis donc découvert la quoi bu ñu yem suñu bërëb rek nañ ñëw màggal suñu ñëwee màggal nañ dem couverture parce que loolu rek lañ mën a participer si màggal bi ñun suñu participation lenn rek la mooy ñëw Touba defal couverture waa Touba donc dañoo foog ne sax waa Touba lañ ko defal mais suñu bopp lañ ko defal parce que pay mi si ñun lay wëlbatiku waat daal si ñun lay wëlbatiku waaw di ñaan tamit li ñu jàppalee tamit maanaam bañu mën a matale suñu couverture dina si baax lool comme ni ñu ko waxee si contexte si Covid lañ ne suñu réglé côté boobu ñu jàppale ñu tamit mooy si box suñuy defee couverture bi suñuy salle de consultation yi parce que tamit lu mu gën a mën a yaatu gën a baax waaye parce que dafa am lu ñu naan intimité dafa baax parce que hôpital doo jëlandoo ñaari malade di ko dugalandoo si benn salle di leen consulter waaw laaj na tamit su kii su duggee di consulter keneen ki warul sax gis moroomam ba ñuy bokk benn tente boo xam ne fa la ñuy consulter wala su tente boobu su mënul ñàkk ñu ut ay genre barrière ay paravent wala ñu demee noonu jéem a doxalanteeg seen diggante waaw dafa da siy baax daal maanaam ak tamit dinañ soxla lu si mel ni tamit lii de consultation yi parce que consulter malade bi kese yemul si ñëw toog nga koy laaj mu lay tontu ngay déedéet dafa weesu foofu maanaam comme soo ñëwee hôpital condition yu ngay mel donte lépp mënul mate mais ñu def le minimum daal waaw lu si mel ni ay table de consultation tamit suñ ko mënoon am dina baax di ko sàkku si mbokk taalibe yi baax a baax a baax waaw li si jëm si garab li moom waaw dañu loolu foofu côté boobu tamit dañu ne waa district yi ak docteur Ndeye Maguette Dieye di ko ñaan tamit di ko lancer un appel ne ko Safinatul Aman santé su ñëwee def couverture ñoom lañ jàppale donc presque benn ay kii la quoi dañuy décentraliser mbir mi waa Matlabul Fawzeyni kese ñoom ñu matale lépp donc couverture dañoo détaché yenn branche yoo xam ne hôpital bi mag bi moo ko waroon gérer ñu tas ko donc suñ ko tasee ñoom tamit dañoo war a indi seen part mooy jàppale ñuy su lu jëm si wàllu médicament ak tamit ambulance boo xam ne tey jii suñu bëggee évacuer parce que consultation da ngay consulter ba pare am ñoo xam ne seen wér-gu-yaram yemul lekk bind leen garab mais dañ leen a war a évacuer waaye parce que tamit couverture daaw am nañ fa ay palu grave waaw am nañ fa ay palu grave comme ay palu simple tamit am nañ ko fa am na ñuy évacuer da ngay obligé jël ay particulier du leen dugal xam nga condition boobu tam lu jëm si màggal Touba nga ñëw ba màggal Touba jël malade di ko dugal si ay particulier pour mu évacuer ko si hôpital bu gën a jege loolu day yéeme daal maanaam waaye Serigne Touba weesu na côté boobu maanaam lépp luñ koy liggéey rek man dama gis ne dafa war a taw féexe waaye ba Touba war nañ fa mën a indi ay ambulance yoo xam ne du daw sax biir Dakar waaw Touba dafa war a am lu kawe daal lu kawe suñu njortu côté boobu tam dañu si lancé un appel suñu mënee jël ambulance di ko mettre à notre disposition parce que suñu bëggee évacuer malade du ñu sonn waaye dañuy wootee ñu ñëw jëlal ñu yóbbul ñu wala yoo xam ne day nekk foofu pour couverture du fa jóg ba bañu pare couverture incha allah te après di ñaan lenn mooy xam naa dinañ ne Pa Moussa day revendiquer rek mais tamit looloo suñu rôle daal il faut ñu revendiquer waaye couverture tamit suma sañoon du yem si 17 safar 18 safar sànq suma juumul Seydina Omar mi ngi ko doon jooñu ñaan nañ yàlla couverture bi du jëm si fukki fan wala juróomi fan ñaari jour avant màggal jour màggal ak ñaari jour après màggal parce que mbokki taalibe dañ nekkul jour màggal kese lañ fay jógee dañuy màgg am na ñoo xam ne si la ñu mën a jaare siyaare seen mbokk yi am na ñoo xam ne tamit si la ñu mën a am opportunité pour visiter du wër Touba yu si demee noonu donc suñ ko mënoon gën a yaatal bi maanaam il faut ñu am moyen tamit mooy permettre nga gën a yaatal jour yi weesu ñaari fan yooyu kese franchement tamit dernier appel bi mooy lu may lancé maanaam waratuñu yem daara ji war nañ liggéey de telle sorte que waratuñu yem sax si bésu màggal Touba lu si mel ne ay Kazu Rajab lu si mel ne gàmmu yi lu si mel ne yeneen événement
yu jëm lépp loo xam ne daal bërëb boo xam ne dañ fay liggéeyee sëñ Touba li si mel ni Masaalikul Jinaan chaque année suñuy fête anniversaire pourquoi pas Safinatul Amaan déplacé wu ñëw def couverture waaw ak yeneen événement religieux donte màggal Touba moo si gën a fës tamit mais am na yeneen événement yu fiy am gars yi dañuy soxla couverture comme ñëpp waaw côté boobu daal nañ si soñ mbokk yi ñu jàppale ñu si luñ gën a mën a yaatal dina baax bu boobaa suñu li bokk léeg la ñuy liggéey Serigne Touba mën ci fekk si incha allah rabbi jërë ngeen jëf dëgg la jërëjëf sëñ Pa Moussa noo ngi lay santaat bu baax a baax yow itam nag ci sa taxawaay ci liggéey bi wax dëgg yàlla rafet na lool sax te it saa su nekk rek tulul dara sax sa jot gi nga xamante ni xëy na tey jël nga ko indi ko fii ci barab bi ngir waxtaane li nga xamante ni kat lu nu yitteel la lu yitteel mboolem murit la kon nag noo ngi lay santaat bu baax a baax nag di la gën a jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi xam naa rek kon dañuy joxe itam nag Seydina Omar rek su ko defee moom it mu joxe ay tàggatoom ñaanal mbooloo bi itam nag soññaat mbooloo bi itam su ko defee ñu doog a mën a yëkkati jotaay bi sëñ Omar bisimilah. ok jërëjëf sëñ Bëgg Bamba ñu ngi sant bu baax a baax ci jotaay bi ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax ndax jotaay la boo xam ne jotaay bu yaakaaru la boo xam ni nu ngi yaakaar ni sëriñ bi dina ci def barke te kon jotaayu sëñ bi la ñu ngi koy yaakaar bu baax te jotaayu sëñ bi moom jombe na lool ba kuñ ci woo bonte benn minute nga ci def sax war ngaa sant yàlla bu baax a baax ñu ngi sant bu baax mboolem ñi taxawee liggéey bi di fàttali rek bayit bi sëñ Tuubaa boo xam ne de siiw na lool sax ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci toolam bi mooy waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu boo xoolee bayit bi waqdi la ko tàmbalee xawaaij allazina daamu waqdi mooy yow sama boroom na nga faj xawaaija aajo yi maanaam pajuk aajo la ko suñu borom la ko sëriñ bi tàmbalee bayit bi pajuk aajo la ko tàmbalee maaraamoo la ko jeexale maanaam lépp lu nu sàkku na nga leen defal loola yow suñu borom kon na nga leen may pajuk aajo defal leen ko waaye lépp lu nu sàkkooti yow suñu borom na nga leen ko defal waaye dafa am condition bi moo nekk ci digg bi mooy daamoo ji nga xam ne mooy ñu sax ci di ma liggéeyal la wax te kon mu gàlloo ci moom pajuk aajo ak tam lépp lu nu soxla suñu borom defal leen kon liggéeyal sëriñ bi lu gànjaru la loo xam ni ku xamoon dëgg-dëgg taxawaay bi fu ñu la ci woo rek da ngay daw waaw ndax yombul liggéeyal sëriñ bi yombul te adduna moom boroom xam-xam bu mag dafay wax ni ñaar rek la fi doomu aadama di sàkku mbindeef sax la wax mbindeef moo gis rek mu am ruux ñaar lañ sàkku muy mucc ak xéwal nee na mucc mooy mucc ci lépp loo ragal xéwal mooy lépp loo yóotu nga jot ci nee na diggante boobu képp kuy mbindeef foofu rek ngay bàggante génnoo ci daw loo ragal ak dëgmal lépp loo bëgg kon yàlla nu yàlla defal mucc ak xéwal te liggéeyal Sëñ Tuubaa yaakaar nañ ci bu baax mucc ak xéwal ndax li mu ñaan ci bayit boobu génnul mucc ak xéwal ndax bu say aajo fajoo te loo soxla suñu borom defal la ko yaakaar naa sa àdduna bu doon àdduna dina jag ñu ni kon sa àdduna jag na te àllaaxira it yow sa yoon nekku ca ndax jëf nga loo xam ni sa xel dal na ci ni suñ borom dana ci mën a joggi ba may la ak texe kon nag ñu ngi ci woot ñëpp di santaat bu baax a baax ci ni ngeen ko doxalee ren tàmbalee ko nii nga xam ni màggal gi jub si na maa ngi ñaan sax déwén ak jàmm ñu gën koo teel a tàmbali incha allah bu ko defee gën a xamle dayo bi nga xam ni liggéey bi am na ko waaye gën a xamle it ni màggal gi ci boppam du benn bis boobu rek ndax sëriñ bi bis bi la woote waaye mel na ni waajtaay yi
jiitu na lool bis bi kon ñu ngi sant bu baax a baax mboolem agent de santé yi ci jàpp di sant waa Touba Sweden bu baax maa ngi ñaan yàlla bis ma ñëw ziyaare si leen ndax dégg naa seenu doxin wax dëgg yàlla muy loo xam ni warees na ca jàngi ci wet ñu ngi leen di sant bu baax a baax di beral nag ak cant suñu Aziz Diop mi nga xam ni moo ma boole ci liggéey bu am solo bii di wax ni ubbil nañ leen suñuy bunt amuñu solo waaye lépp loo xam ni mën nañ koo taxawee donte bind aw araf la wala yëkkati suñu kàddu wala taxaw rek nu gisuñu bu fekkee mën naa soññee ñu ngi leen di ñaan ngeen sant nu ko ndax ñu mën a bokk ci ñi nga xam ni donte mënuñoo faj kenn ndax noonu du suñu liggéey du suñu xam-xam ñu mën a bokk ci ñi nga xam ni dinañu taxawu liggéey bii nga xam ni man jàpp naa ni liggéey bu ko kawee yombul waaw ndax wala xadd karam naa bani aadama la suñu borom wax te bi nga xamee ni indi na doomu aadama ci kaw suuf da koo teg ay tegandaay gàll ko loo xam ni ngir mu mën koo taxawee faaw mu ànd ak sago kon ñi nga xam ni ñoo leen di delloo seen sago di leen delloo si di leen taxawu ñooñu ku leen dimbali yaa ngi dugal sa loxo ci mission bi nga xam ni moom la suñu borom indee doomu aadama ci kaw suuf muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax suñ bëgg Bamba di sant suñ Pape Moussa bu baax di sant suñ Aziz di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu di jégglu mboolem kàddu buñ fi yëkkati te muy njuumte lépp lu fi jub rek ñu xam ne ci suñ borom la li lu ci bëgg rek mooy defar ak ñëpp jariñu yàlla na bokk jariñu barke borom Tuuba jërë ngeen jëf. santaat bu baax a baax a baax moo ngi di santaat bu baax a baax ndax yéen itam nag nin ko waxe sànq rek seen taxawaay ci yoon wi ak seen taxawaay ci lii nga xamante ni ñoo ngi koy liggéey jéggi na dayo daal te it wax fa dëgg yàlla kawe na jot waaye nag ni nga ko waxe sànq rek maam murit moom lu mu def rek jëmale ko ci sëriñ bi moom boppam la ko defal kon nag moom sant gi day delluwaat ci yéen rek waaw kon nag ñoo ngi lay santaat bu baax a baax di leen jaajëfal di jaajëfalaat nag bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi seet gis nañ ñi seetaan ñëpp gis nañ itam commentaire yeeg lépp itam xam na ni lépp daa bokk ci liggéey bi rek nag di leen jaajëfal bu baax tey di leen xamalaat rek nag niñ ko waxee rek ni ko ñëpp waxee liggéey bi moom mu ngi nii kenn ku ci nekk ci nun lépp loo ci def moom sa bopp nga ko defal waaw kon nag kenn bu kenn xeeb dara waaw lépp lu waay am Wave baa ngi fi Orange Money ngi fi Express Money yeeg Free lépp a ngi fi waaw su fekkee ku nekk ci niveau international bi la tamit IBAN yaa ngi feeg yëpp waaw kon nag kenn ku ci nekk rek lépp loo ci bëgg a tàbbal rek di nga am nga foo ko mën a jaaral kon nag ñoo ngi ciy woowaat ñëpp di leen ci jañaxaat di leen ci ñaaxaat bu baax a baax ñu jàpp ci bu baax a baax te xam ne lii moom liggéeyal sëriñ occasion la pour liggéeyal Sëriñ Tuubaa te sëñ Omar wax na ko sànq itam kenn ku ci nekk yitte yi xëy na bari na li ñuy laaj ci yoon wi lépp bari na waaye jàpp ci lii moom tamit mën cee ñàkk waaw kenn ku ci nekk rek maanaam mën nga cee jàpp lu mu tuuti mën nga cee jàpp loo yor mën nga ko cee dugal waaw kon nag mbokk yi noo ngi leen di santaat bu baax xam naa ne nag fii la ñuy yëkkatee jotaay bi rek di leen joxaat dig daje rek ba beneen yoon ci seen émission waajtaayu màggal jërë ngeen jëf noo ngi leen di sant bu baax salaatul lazi fi kulli shahrin wa fi safar hamani ala